abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. ñu bàyyi la rek nga daal di ñëw ak ñun ci xët yu njëkk ci bopp yéenekaay yi. waaw xam naa nag soxna Fatima ngir ñëw ci li nga xam ne kon mooy xëtu njëkku ci yéenekaay yi nga xam ne moom la ñu tànnal suñu mbokku internet yi ba suba tey jii dañ koy tàmbaleek yéenekaay bi nga xam ne moom mooy l'Observateur. ñoom nag dañoo dikkaat ci mbirum pôle judiciaire financier ak nag Tahirou Sarr ma ñu ne daal fi mu nekk nii moom daal en tout cas jox nañ ko lii di ndigal ngir nag mu dem expliqué wu ci li nga xam ne kon moom mooy enquêteur yu pôle judiciaire financière comme it li nga xam ne Farba Ngom war na ko defee noonu gannaaw bi nga xam ne nag dañ ko en tout cas convoqué moomule ba léegi fësalaat na ñit li nga xam ne moom mooy Soxna Fatima Amadou Ba ak nag li ñu jàppee aventure ambiguë maanaam daal ëllëgëm ci ak politique daal fi mu nekk ni Soxna Fatima ñu ne daal nekk na loo xam ne xaw na doy waar loo xam ne daal kenn guddi la boo xam ne kenn xamagul bëccëg ba nu muy mel moom mi nga xam ne kon moom mooy Amadou Ba jamono joo xam ne sax moom front bi nga xam ne opposition bi taxawal nañ ko Soxna Fatima moom bokku ca. ñu jàll ci Vox Pop. ñoom dañoo fësal seen xët bu njëkk mooy front bi ma doon wax léegi rek muy nag FDR ñu ne nag booy xool sax ay poids lourds bokkuñu sa ñu ne nag lan moo waral li ni mel ñu ne nag ab crise de confiance moom moo ko waral booy xool sax Soxna Fatima Amadou Ba moom bokk na ci ténor yooyu ñu naan bokkuñu ci li nga xam ne kon moom mooy front d'opposition boobu nga xam ne nag ñu bëri sax jàpp nañ ne dafa jot ndax boobu ba léegi nag ñoom dañoo tekkaaral gannaaw bi ñuy taxawal li nga xam ne mooy bile front fësal nañ itam li nga xam ne moom mooy mbirum Farba Ngom démb nag demoon na ci àladi xam nga sax yaa doon dégg sax ñu naan dañ ko convoqué wante nag ñu ne moo fa demal boppam ànd ak avocat am la fa wuti woon nag mooy récupérer ab convocation war a wuy ji jeudi Soxna Fatima. ñu ñëw ci enquête. yéenekaay ñoom dañoo fasal seen xët wu njëkk li nga xam ne nag Soxna Fatima moom mooy ay fajkat yu nekk Sénégal ñuy gis daal ñuy jóge li nga xam ne moom mooy ci réew mi Soxna Fatima di dem ba ñu tuddee ko nag le Sénégal perd ses soignants maanaam ñu ne Sénégal mu ngi ñàkk ay soignants fajkat yoo xam ne Soxna Fatima dañuy préféré jóge fii dem feneen la ko waral nag fan yee amoon na ci ay xibaar ne maanaam précarité bi nga xam ne ñu ngi koy en tout cas dund ci milieu bi lu si mel ne ay salaire yoo xam ne Soxna Fatima demeewul noonu ak ay conditions de travail yoo xam ne demeewul noonu loolu tax kon ba ñuy préféré di bàyyi réew mi en tout cas di dem bitim réew ngir nag exercer fa seen métier fajkat. mu nekk lu am solo ñu ñëw ci direct news. ñoom dañoo fasal seen xët bu njëkk ba léegi mbirum Farba Ngom ñu ne nag moom démb moom moo dem volontairement maanaam daal nekkul loo xam ne dañ ko convoqué moom moo jógal boppam ak sagom dem fi nga xam ne kon moom mooy dikk pour nag récupérer convocation bi nga xam ne nag ca la war a dem wuy ji jeudi ci mbirum nag détournement boobu Soxna Fatima ñu koy toppee démb nag àndoon na ak pool d'avocat bu am solo boo xam ne kon ànd ak moom ñu gën caa ràññee Maître Doudou Ndoye Soxna Fatima moom Farba Ngom kon ñu xam ne jotuñ koo déglu démb waaye dinañ ko déglu jeudi bi ñu dëgmal. ñu ñëw ci Le Soleil jant bi. yéenekaay ñoom dañoo fësal seen xët bu njëkk li nga xam ne nag mooy ay épidémie ak nag ëllëg Sénégal ci nag épidémie nag boo ko déggee mooy feebar bi walaate gannaaw bi nga xamante ne nag Soxna Fatima lii di Covid 19 jaar na fi ak yeneen feebar yoo xam ne day wàlle ak taxawaay bi nga xam ne Sénégal amoon na ko ci par rapport ak yeneen i dëkk moo sax taxawaay bu am solo boo xam ne suñu réew amoon na ko ci ba mu jaaxaloon ñu bëri ñu ne nag ana naka la ñuy defaat ba nag dans l'avenir maanaam loo xam ne dikkagul nan lañ ci préparé woo en tout cas yenn mesure de prévention la ñuy teg ba feebar yi ni mel bu ñëwatee du indi loo xam ne kon ay gàllankoor la ci li nga xam ne mooy nit ñi ak seeni ko dundin Soxna Fatima. c'est important ñu daal di yéeg ci kaw tribune. yéenekaay ñoom dañoo fësal seen xët wu njëkk li nga xam ne nag Ousmane Sonko waxoon na fi Soxna Fatima ci campagne législative yi ne nag fekk nañ ci ab compte ab koo xam ne en tout cas responsable ancien régime bi la lu toll ci wala boog lu ëpp 1000 milliards ki nga xam ne nag moom mooy Ardo Gningue Soxna Fatima nga xam ko activiste boobu nee na nag dafa déposé li nga xam ne kon moom mooy daal ab saisine ci li nga xam ne kon mooy yoon ngir nag Ousmane Sonko ñëw expliqué wu ci li nga xam ne mooy 1000 milliards yooyu xam nga keroog rek am na benn chroniqueur bu ñu dégg mu naan nee nañ réew mi dafa ami jafe bu fekkente loolu am na te am na 1000 milliards yu tëdd ci ab compte kon nañ dem jëli li nga xam ne mooy 1000 milliards yooyu la ki nga xam ne it mooy Ardo Gningue ñàkkul ne wax jooju sax moo tax kon ba it moom mu en tout cas def li ni mel kon bind na daal ab en tout cas plainte jébbal ko procureur ngir nag mbirum 1000 milliards yooyu daal ñu leeral ko Soxna Fatima.
ñu ñëw ci les échos. yéen kaay ñoom dañoo fasal seen xët wu njëkk mbirum mairie bu Dakar xam nga nag boobu ba léegi li nga xam ne moom mooy budget ba kenn validé wu ko woon soxna Fatima wante nag fi mu nekk nii mën nañ jàpp ne kon budget bu mairie bu Dakar validé nañu ko la waral validé wu ñu ko nag mooy coow li nga xam ne amoon na ci tegg biñ fa tegg Barthélémy Dias ak yaa ca topp fi mu nekk nii nag kon mën nañ jàpp ne validé nañ budget ba mu toll ci 68 milliards wala boog 69 milliards ak lu tegal soxna Fatima ki nga xam ne nag moom mooy Ngoné Mbengue nga xam ne fi mu nekk nii mooy doxal mbir ya ca mairie bu Dakar war a exécuter boobule budget soxna Fatima wante it ci li nga xam ne moom mooy Farba Ngom ak lañ ca wax sànq moom ki awakaam jàll dem fa nga xam ne moom mooy dikk ngir nag mu mën a jëli li nga xam ne moom ab convocation fas yéene nag wuy ji enquêteurs ya alxames ñu daal di dikk ci les quotidiens. ñoom dañoo fasal seen xët wu njëkk ñu ne nag Cour des comptes ak nag li nga xam ne moom mooy rapport yee ñu doon xaar wala boog rapport am ba ñu ne nag fi mu nekk nii document rapport boobu le soxna Fatima nga xam ne ñu bëri kat ñu ngi ko doon xaarandi ñu ne nag jébbal nañ ko président de la république ak kii di premier ministre ak nag président bu assemblée nationale wante it ministre des finances kon daal ñu jàpp ne rapport Cour des comptes boobu soxna Fatima jox nañ ko autorité yi opinion publique bi nag ñoo des opinion publique nag buñ ko waxee société civile baak ñoo ñëpp bokk nañ si buñ ko joxee ñooñu itam xam nga sénégalais bu nekk sax dafa war a am en tout cas dafa war a am ab gis-gis dafa war a yër boobule rapport am ci ab gis-gis ndax nag boobule rapport sax soxna Fatima moom mooy tax ba ñu firndeel am déet li nga xam ne ñii autorités yi wax nañ noonu lañ fekkee lii di réewum Sénégal te muy ñu ne anam bu doy waar soxna Fatima ñu daal di yéeg ci kaw le verdict. yéen kay ñoom dañoo fësal seen xët bu njëkk Pape Sané ak déglu ba nga xam ne nag déglu nañ ko soxna Fatima démb ci division des investigations criminelles gannaaw nag bi mu daal tuddee ne am na ab ministre de la république boo xam ne kon tudd nañ ko ci mbir loo xam ne sax ay milliards la ñu woon ko nag da ko ca déglu moom nag nee na ba mu demee daal wax na leen loo xam ne du dëñ soxna Fatima. mu nekk lu am direct news boobu sax kon lañ koy jeexale ci li nga xam ne moom lañ tànnoon ci xëtu njëkku yéen kaay yi ba suba tey jii soxna Fatima di la jaajëfal. mu nekk lu am solo donc cher mbokk internaute gis ngeen lii moo gënoon fës li nga xamante ni moom mooy si bopp yéen kaay yi ñu. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju si réew mi ak ci bitim réew.